وجب حمد الخالق الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk ñëw leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ndokkeel ni ñu ko baaxoo ci bis bu tedd bii nga xam ne ci la ñu nekk di bisu àjjuma di ñaan borom bi tabaraka wa taala lépp luñ ci séddale ci ay xéewal yooyu àdduna ak àllaaxira yàlla buñ ci kenn ëppale. ginnaaw loolu ñu fas yéene indi fàttalante bu gàtt ni ñu ko baaxoo ci waxtu yi. ku ne xam na ne bis si tey ñi ngi doon waxtaan ci waajtaayu màggal gi. yàlla dogal jàll na ak jàmm ñu bëgg a jël bind nag ci li ñuy wax ad-durus wal ibar, bind yi nga xam ne wares na ko ci jëlee ba man koo jariñoo ku ne ci ñun. ab julit lépp lu ko traversé lu yàlla ci ak dundam lu nekk da caa war a xool lan la cay jànge, yan ndolleel la ca am mu fa seeni caa gën a góorgóorlu, yan wàññet la ca am mu fa seeni ëllëg si biir mu bañ koo gaar. ku mën a doon rek da ngaa war di évaluer, maanaam di saytu sa dund ci li jàll. bis bu set da nga ko war a def, rawatina nag bu événement jaaree ba jàll. li njëkk mat a bàyyi xel mooy ne ku fekke woon màggalu daaw fekke màggalu ren nga bàyyi xel ne am na at mu manqué sa dund, am na at mu wàññi ko sa dund. atum lëm wàññi ko sa dund. at ya nu mu tolloon xamuñu ko, kenn xamu ko, waaye da nga mën a xam ne moom at ya nu mën a toll rek am na at mu ci wàññi ko tey ren. loolu nit ku nekk war na koy bàyyi xel. màggal bernde yi bari na lool macha allah, waaye doomu aadama ñaar moo ko toggalee, ñaar moo ko composé. genn wet gi mooy yaram wi, genn wet gi mooy yaram wi. yaram wi niñ koy berndeele, ni muy yëgee ne bu màggal gi jàllee mu yëg ne màggal gi neex na ci moom ci wàllu lekk, ci wàllu naan. noonu la war a xoole ba noppi nag maanaam rooxam ak xolam, maanaam lan la dolli ko ci màggal gi. yow lan nga dolli ko ci màggal gi ci sa roox, lan nga dolli ko ci màggal gi ci sa xol. ndax yaramu kese yi nga dolli ko, ndax lekk gi ak naan gi képp nga yëg ne mu am ci màggal gi, wala yëg nga ne kat am na loo dolli ko bu wér a wér ci sa xol, ci sa roox. ca loolu nag njàngat yu baree bari mën na ci am yoo xam ne boo ko seetantalee da nga ko ci yëg. la ci jiitu mooy li ëpp solo ci nit mooy al imaanu billah, gëm yàlla daa war a dolli ko ci xolu doomu aadama bu dee seetantal ne màggal gi déglu waxtaan yi noonu def ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. ndax bi muy génn Mbàkke bari mel na moom dong nga ànd, bi mu nekkee ci tubaab bi mel na moom rek a fa nekk. waaye nag ngëm yàlla gu rëy gu dëgër gu foor moo waral mus sa tiit, mus sa jàq, mus sa rët, mus sa yox-yox. lastu axaafu durra xalqin baadama fawattu amriya ila rabbi sama. nee na du ma ragal loolu mel ni mi def ginnaaw ba ma jëlee sama mbir yëpp jox ko borom mbindeef yi. moo tax du ma ragal loolu mel ni mi def. loolu lu ñu ci déggee moom mooy kon ab jullit ak fu mën a nekk, circonstance bu mën a nekk, na dëgërloo ngëm yàllam ak lu metti ak lu mu tar ak lu mu ci wéet ak ñi mu nekkal luñ bari doole, luñ bari ngànnaay, mu xam ne yàlla rek moom mooy ad-durru wan naf'u min ar-rahmani laysa min al-bidaani was-sudaani. gëm ne lor ak njariñ ci kenn rek la mën a jógee, mu ci borom bi tabaraka wa taala, mënut a jógee ci nit ku weex, mënut a jógee ci nit ku ñuul. loolu ab jullit da koo war a yóbbaloo ci màggal gi. xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu pas-pas bu dëgër boobu, ngëm yàlla gu dëgër googu moo tax ba mus sa xàmmee nekk ci biir noon yi ak nekk Mbàkke Bari ak nekk Touba ak nekk Mbàkke Bawol. mus sa feeñ ci lennam. lan moo ko yóbbee mooy pas-pas bu set, pas-pas bu sell, pas-pas bu dëgër. loolu kon ku mu doon ci ñun war na cee bàyyi xel bu baax a baax yóbbaloo ko ba fépp fu mu toll di vérifier, di xool, di setantal, di nemmiku ngëm yàlla mbaxam mi ngi dëgër, ngëm yàlla mbaxam mi ngi ak moom, ngëm yàlla mbaxam
dara da doon dox diggante moom wala déet loolu lu mat a bàyyi xel la kon ci li ñu mën a jànge ci màggal léegi tege moom mooy wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh war naa gëm ne ab jaam bu wéeree mbiram ci borom bi tabaraka wa taala day borom bi dana ko doy sëkk ci wet yëpp borom bi dana ko doy sëkk ci wet yëpp loolu ku jàngat doon déglu waxtaan yi gis jaar-jaar yi sëriñ bi jaar métit yi tiis yi wéetaay bi dooleeg noon yi pexe yu rëy yi yéene ju rëy ji ñu amoon ci lor ko waaye mu jël léppam jox ko boromam tabaraka wa taala ni ko boromam doyee nag ba tax kaaraange gi jim ko kaar inna allaha yudafiu an alladina amanu doomu aadama ñi gëm yàlla borom bi tabaraka wa taala leen défendre ba tax li war a agsi ci ay ñoom ci ay lor du agsi ci ñoom kon nag nga war a jàngat yow nan ngay def ba circonstance ba mën a toll nga mën a jël sa mbir nga wékk ko ci borom bi tabaraka wa taala wéeru ci moom doyloo ko ca xam ne borom bi tabaraka wa taala aju doy fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi walastu radiya xayril ilmi wa diini wax ju rëy la fa qultu hasbi rabbi loolu moom wér la yàlla moom doy na ñëpp nga doyloo ko nga ñàkk ko doyloo waaye waktafaytu bihi nag moo mat am solo mooy nga doyloo borom bi tabaraka wa taala loolu lu ci mat a jàngate bokk na ci li mat a jàngate mbokk yi moom mooy fonk jaamu yàlla fonk jaamu yàlla li ñu war a jàngate ci màggal gi mooy fonk jaamu yàlla mboolem circonstance sëriñ bi nekk fa mu gën a jafee fa mu gën a mettee doxul diggante ak jaamu yàlla doxul diggante ak jaamu yàlla nañu xool aleykum salaam wa rahmatulah nañu xool la ko tàmbalee ci bureau gouverneur moo doon kan gouverneur mooy ki nga xam ne moo yilifoon AOF Afrique occidentale française gépp moo ko yilifoon ñu mën cee lim lu mel ni Côte d'Ivoire lu mel ni ki Bénin lu mel ni ki ni ñu ko waxeeti Mali ak Sénégal ak yu mel noonu réew yooyu yëpp moo leen yilifoon am doole lool am kattan lool ami ngànnaay lool léegi tege mooy ay jeex itam jaar fi mooy lan mooy lor na sëriñ su baree bari lor na jaamukatu yàlla yu baree bari faagaagal na ñii histoire bi ñëpp yëg ko rey ñii taal dëkk ñii mu dugal leen ci ay fuur ñii mboole nekk ay rabi àll lu nekk def na ko ci luy lore sëriñ bi kooku la jàkkaar lool ca mosu koo gis ca dégg na histoire yooyu waaye sëriñ bi foofu lan la fa feeñal ba mu ñu accès mooy ñaar rakkaam yu siiw yooyu ñaar rakka yooyu ci bureau gouverneur nga xam ne mooy kenn lay yëg tubaab bi laaj na ko ne ko dañoo gis ne saa bu boo accès suñu barab yi rek bala ngaa def dara da ngaa julli sa rakkaay lan moo ko waral ndax da ngaa jubloo ayibal suñu barab yi mun a déedéet ñun ayibal du suñu mbir waaye saa bu ñëwee seen barab yi danañ fekk ngeen taaral ko koo xam ne duñ fa yàlla lu jaamu yàlla moo tax bu accès rek jaamu yàlla ñu njëkk def moo tax ñaar rakkaay yooyu nga ci jàngate nga bàyyi ko xel nga topp ko mu dem Ndakaaru nii bañ koo tëjoon la muy metti ak la muy tiis la mu fa doon def mooy leen julli mu génn ca néeg ba soobu yoonu géej gi la gën a rëy ci miracle yi ñuy wax ci Serigne Touba radiyallahu anhu bokk na ci mooy julli gi ci géej gi kon lan lañu war a dégg ci loolu mooy Serigne Touba circonstance bu mën a nekk du tax mu woyfal jaamu yàlla kon yow wi ñu taalibe Serigne Touba radiyallahu anhu war ngaa xam ne diggante boo mën a nekk ak lum xat-xat lum metti war ngaa bàyyi xel ne jaamu yàlla du lu ñuy foyee jaamu yàlla du lu ñuy caaxaane jaamu yàlla du lu ñuy pose lu ñuy teg nee nekk ca la nga nekk loolu bu ñu ko ci jàngewut du am njëriñ bu ñaarakaay Ndar jotee ñu jóge fii ñii jël ay oto jóge fii ñenn ñi sax di jël ay avion dem di màggali ñaarakaay ca bu jàkka ji wootee sawet noddee sawet doo ko wujji déggoo ñaarakaay la ngay mën a tax a dégg ñaarakaay moom mooy ni Cheikhul Khadim radiyallahu anhu fonke woon jaamu yàlla ca nag bu ñu waxtaanee ñam yaroon defar leen loolu la def ci ñoom loolu lañ jànge woon ci ñoom loolu lañ gisoon ci ñoom sàggane jaamu yàlla moom léegi la ko kenn ñemee def waaye keppaaru Cheikhul Khadim moom ñamu yaroon kenn musu ko cee sàggane menn bidi lañ ciy joxe bu leer mooy Cheikhul Khadim keroog bi mu jugee njaareem ñëw fii ci Touba ñu indi ko Touba ñu di ko waajal ngir kër gii nga xam ne fi la dëkk bañ koy waajal ba dara desul lu may yóbbu ko dugal ko ci kër gi Serigne Mbacké bu son waxtu julli dafa jot ñoom ñëpp ñu teg ko fa dem julli ji est-ce que ngeen xalaat diggante boobu kan moo fi ànd ak sa xel diggante boobu tiitaange jàqare Serigne Touba génn àdduna rët gi ngay nekkee jaxasoo ngay nekkee jaaxle gi ngay nekkee teewut bi jaamu yàlla jotee ñu bàyyi lañ doon def dem julli ji est-ce que ñu dégg li wax ñu bàyyi loolu dem julli ji léegi kon lan lañ mën a nekk ñun lu mën a tax lu mën a tax suñu diggante jaamu yàlla boo nekkee cérémonie doo ko dagg booy def waxtaan doo ko dagg boo nekkee ci waxtaan wu neex sax doo ko dagg loo nekk rek jàpp nga ne yow mën ngaa puus jaamu yàlla teg ko nële ba nekk ci la nga nekk ba noppi te kii di sëb sëriñ yow kii di sëb sëriñ radiyallahu anhu circonstance yi la nekkoon moom jaamu yàlla fii la ko àggoon mosu ko sàggane
nga topp ko ba ca Gabon fañ ko tëjoon wutu fa lenn lu moomal boppam lu dul jàkka amul lenn lu mu soxla waaye foofa dem fii la doon jullee la wax fii la doon jëlee ndox moom doon jàppe ca dex ga lay dem tànki ndox dem jàppi ñëw fii la doon jullee foo tolle toppe mbooram nga dem Mauritanie foo dem bi ma ànd ak Cheikh Sidiya nee na li tax li ko gën a jaaxal sëñ bi ci njëlbeen bi ñu doo ko ànd rek day def bu ñu rombee suuf beeg su rafet rek weex tàll sëñ bi daal di wàcc moom daal di fay julli daal di fii ak a neexee jaamu yàlla nga xam ne dañoo mujj ne kon kii bu ñu ànd ak moom nii du dox ndax suuf su rafet si fu mu àggee ma julli fa kon nañ sàkk pexe ñu sàkk pexe moo jaar ak moom ci xeer yi ngir da leen di yàggal ci yoon yi foo ma sa jaar fii la julli woon nañ lay wax du ne la fii la dencoon xaalis nguuram bi du ne la fii la dencoon juróom nga du ne la fii la julli woon rek ngay dégg comme mën a doon ci ñoom li ñuy célébrer Sëñ Tuubaa jaaroon na barab sàngam fii la julli woon nga dégg kon loolu war nañ cee jële bind ñun ñi nga xam ne mooy sunu sëriñ radiyallahu anhu ñu jéem ko cee roy buñ mënul la manoon it ko ñu gis xam ne ay taalibeem lañ ca ci fonk jaamu yàlla kon bokk na ci bind yi nga xam ne moom lañ ci war a jëlee li nga tege moom mooy borom bi tabaaraka wa taala ak fayam du am fu muy yem Sëriñ Tuubaa de ba muy liggéeyal yàlla tirise wut lam war a def lépp def na ko sonn lool ñaq lool waaye ku xool Tuubaa ci fan yii circonstance yi réew mi dund naqareeg jamono ji tooyaayu dëkk bi maanaam du ci feeñ dara du ci feeñ maanaam foo gis sànq laa xool benn vidéo boo xam ne kër goo xam ne sëñ bi doy na waar boo ko xoolee ci zahir da nga naan kër gii moom doy na waar nan la ñuy mën a tale màggal ne seen sàkkee mel waaye li ñuy wax dressé jooju ñuy wax wane seenu sant yàlla moom lañ def lal seeni kii sëñ bi kër gi ay sàkkete ko wër yoo xam da nga naan lii ñu doon dressé te ndax duñ ko def ci kër gi waaye ban yëg-yëg la ñuy am ci bëgg Sëriñ Tuubaa ci fas yéene koo sant la yàlla li mu woote ñu wuy si ko ci yëg-yëg boobu nit ñëpp am ci moom nga xam ne xol yi yëpp wuy si ko bëgg ko sopp ko cofeel gu tar boo xam ne da nga xam ne lii fayu yàlla la da nga xam ne fayu yàlla la yàlla moom jaam yi mooy moom xol yi dafa wax ci hadisu qudsi ne sama jaam bu ma nekkalee ba mu nekkal ma damay wax malaayika yi ne leen yéene leen diw sama jaam la sopp leen ko ñu sopp ko mu ne waxal waa suuf ne leen diw sama jaam la sopp leen ko ñu sopp nga xam ne cofeel gu duñ ci am sago waaye boo xoolee fay da ngay xam ne lii ak fay la buñ naan la màggal gi ñu évaluer naan liñ ciy gagné ci recette économiste yi wax ko mën na 600 milliards ma ne ca lañ mën a seet la nattuwaay dañu mën a am ci jàpp nit ñi nangami nit ñooy ñëw ku nekk dana war a financer nangam minimum loolu lañ jël waaye yiñ mënut a évaluer kenn xamu nu mu toll loolu da ngay xamee ne lii fayu yàlla la fayu yàlla borom bi tabaaraka wa taala buy fay adaafan kathira la wax maanaam buy ful xamul fu muy yem wallahu yudaa'ifu liman yasha maanaam ku ko neex mu fulal la ba ful ga fa muy yem ci moom ci coobareem ci kàttanam moom borom bi tabaaraka wa taala ci sañ-sañam ci man-manam ci lay faye ab jaamam moo tax ñu xam ne lii kon boo jàngatee da nga xam ne lii moom fay borom bi képp la waaye nag ci kaw boo jàngatee dund ga nag da ngay xam ne mat na ko ni mu nangule yàlla ni mu bëggee yàlla ni mu wóoloo yàlla ni mu gëmee yàlla ni mu wéetale yàlla ni mu nangoo jaamu yàlla ci wéet ak wéetaliku da nga ci xamee ne kon kii moom lii yàlla fay ko dafa day jaam bu nangul yàlla wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daani fal yastajibu lii wal yuminu bi laalam yarshudun borom bi boo xasee fexe ba bokk ci kuttumbalug jaami yàlla yi foo ne yàlla ana nga mu ne la maa ngi nii foo ne yàlla ana nga mu ne la maa ngi nii li ci jafe kay mooy nan ngay def ba bokk ci kuttumbal ci biir ibadullah yi mu tànnal boppam inna ibadi laysa laka alayhim sultaan yàlla dafa garanté jaamam yooyu ne seytaane mënu ci ñoom dara seytaane mënu ci ñoom dara seytaane ci boppam wax na yàlla ne ko sa jaam ñi mënu ci ñoom dara illa ibadaka minhumul mukhlasin maanaam sa jaam ñii dëgg-dëgg ñoom ñu baax ñii mënu ci ñoom dara kuttumbal boobu nag Sëriñ Tuubaa da caa bokkoon nekk ci jëwriñ ya bu dul jëwriñ ya nekk ci bokk ci jëwriñ ya bokk yi moo tax ba ñu wàcc suñu kàddu da waxtu waa ngi jot waaye war nañ ci jël ay bind yu baree bari ci bu ñuy màggal ñu fexe ba bu màggal gi jeexee bàyyi ay jeexiti rooxiti ñun ni muy bàyyee jeexiti yaram kenn nattalewu ko lekk gi tubaarkal la naan gi tubaarkal la kenn du xiif kenn du mar li nga bëgg ngay lekk ba bàyyi fa li nga bëgg ngay lekk ba bàyyi fa waaye nag roxiyan nag ndax yaa ngi dolli ko ndax jël nga benn 10 minutes wala benn 20 minutes yaag sa njaboot wala yaag say gan li nga wax gan yi ma yàlla boole doon may leen ni ñuy berndeele ci roox la ñuy fas yéene
waxtaane Serigne Touba waxtaan ci ay jaar-jaaram waxtaan ci lan lañu war a jànge ci moom comme doon suñu war nañ ci bàyyi xel ñu yaraat ci njaboot gi ñu gën koo xam ñu yaraat njaboot gi ñu bëgg gën koo xam xamit dëgg lan mooy yoon wi ndax yoon wi léegi lu nekk lañ ci dugal lépp dugal nañ ko loo wax ñu ne ci Bàmba ji bokk kuy xool yeneen wet yi doy na waar sëñ bi doy na waar te dara wala lu ko mooy li ëpp mooy ku nekk na yar sa njaboot rek ku nekk na yar sa njaboot xamal leen sëriñ bi loolu yomb na ku nekk da ngay fexe ba boo ko mënul bis bu set xanaa ay bis ju ne mën nga ko boo ko mënul ay bis ju ne xanaa weer wu ne mën nga sëñ bi dagale soxna yi njaboot gi ñoom ñëpp ñu toog ñu teg téléphone yi fële am na góor gu koy def fii ci Ndakaaru ca kooku moom ci wàllu mbokk gi rek la ko jëmee mbokk gi samedi ci guddi maanaam gaawu ci guddi gu nekk këram la njaboot gépp këram la ñuy dee def waaye mën a am kër ca bu ñu accès 21h lay wax ba 23h ñaari waxtu yooyu day jël lu mel ni pañe dagale téléphone yépp nekk silencieux leen ko ñu silencieux mu def ci ko ci dem denc ci téléphone yi ne nañ waxtaan sunu mbokk waaye war nañu mën a fexe nag ba loolu ñu di ko def ci waxtaan Serigne Touba ndax ndaw ñu bari ci ñoom xam ñu sëñ bi de a photo lañ ci xam bu ko defee nag li ci ëpp ci ñoom lañ leen di woon jàpp ne lii ci sëñ bi de dañ naan ci la bokk rawat na lu ñu wane ci ay télé rawat na lu ñu wane ci réseaux sociaux yi mu fës lool ci dégguñ ko weddi kon boobaa ndaw ñi ci des dañuy jàpp ne moom lii la moo tax nag mbir yi bari jëmuwaay yi wuute yi bari waaye lii nekk suñu mucc lii nekk suñu njariñ moo ñu orienté suñu bopp fa Serigne Touba jëmoon radiyallahu anhu nee na woon ki xëy jëm penku te dëpp nga xëy jëm sowu te dëpp boo ne yéene bokk fi ngeen ni añee yaa ngi nax sa bopp daana wax ne Serigne Malick Ndiaye yéeneel ma waxal na fere ne leen def la la neex wax la la neex yowmal xiyaam nga am la la neex amul fii fi man Ahmadou Mbacké ku xam fa mu am nag mën na ko faa wut ndax iñaane wu leen daana wax ne adduna ak àllaaxira dañoo nuroo ca wuute lool ndax adduna ki gën a bon ci adduna ak ki gën a baax ci adduna mën nañuy bokk benn jotaay di waxtaanandoo di lekkandoo di naanandoo waaye fee ñu jëm muy àllaaxira li ko wutaleeg adduna mooy koo bokkulul lu ngeen daan jëf du ngeen fa gisee kon ni ñuy jéem a bokk sëriñ bi ay jëf yàlla ñu yàlla tënk suñuy xol tënk suñuy cër ba xiirtal ñu ci li sëriñ Tuubaa bëggoon radiyallahu anhu ñu di ko defee nu mu ko bëggee lu ci matadi ngir sunu matadi sunu doyadi yàlla na ko yàlla mottali ci yërmande ko baaxam te yéegal ñu sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ba yomal xiyaamatul akbar fu mu geesu gis ñu fu ñu geesu gis ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu